Wolof Style. Le style qui parle. Dama jagaani woon bay doog a ñëw dama foogoon ñu dootu jeex dem naa ba gis ci yow ne lii man de ñoom te man dama foogoon ne jaama doo fi jeex man ak àdduna bëre bu koy mbaam la ku man sa morom daan fi ma jaar ak àdduna ba jàpp amul naam te bëggu teemu lëndëm loolu ndax bu ñu joowee ba foog ne yegg nañ mu mel ni dañu delluwaat fu ñu jóge woon man ak àdduna ba jàpp amul naam te bëggu teemu lëndëm loole Tanga xool ma ci bët tanga waa ma ni yow mi su dee am na nga yëg jaru ni ne boo dama xamul woon ni mbëggeel daf ma jiitu si juddu su ma xoolee ginnaaw du ma mën a dellu suñuy rangoon biisi na fer dañuy door a gis naat bi naka lañ fa naanoo te man dama jëkkaani ji woon bi dugg ñëw fii dama foogoon ni jàmm du fi jeex ayoo dama foogoon ni jàmm moom du fi jeex ayoole laale dama foogoon ni jàmm moom du fi jeex ayoole bébé baale dama foogoon ni jàmm moom du fi jeex mani jamono sooy toog ma gunge la sooy dem doo ma fi bàyyi baale ma kër ma mboo fàttali ko dem ba aduna tey ma nettali loolu ma daan dundee démb ak jamono tey wuute na jikkoom ci du benn bu ma dellu see naa la xamal yow loo xamul woon du benn du ma dem te du ma dellu see naa la xamal loo xamul woon nañ ma delloo fi ma baaw sonn naa ci xiiru nga yow démb mooma gën a tey wóolu naa leen wóolu naa ëllëg ko añ te man na sool su ma demee ba dellu si war naa la xamal loo xamul woon ndax wóolu naa la wóolu naa leen ñu fekkee la ndaw rabin baaxu maam ya fàttali ku dem ndax démb waral te desu ne bu ñu fàtte démb ko waral teewlu leen ma kon teewlu leen ma yow
buñ demee bay jiwaloo ñu fàttaliku fuñ jaar ñu fàttaliku fa ñu baawoo dem naa ba gisatuma ci kenn jikko ju may roy su ma xamatul fa may jaar ma dellu man fa ma baawoo bu ñu demee ba nara jiwaloo dinaa la xamal loo xamul woon bu ñu demee ba nara feewaloo dinaa la xamal fa ñu baawoo dama jagaani woon bay doog a ñëw dama foogoon ni dootul jeex dem naa ba gis ci yow ne lii man de ñoom te man dama foogoon ni jaama doo fi jeex man ak àdduna bëre bu koy mbaam la ku man sa morom daan fi ma jaar ak àdduna ba jàpp amul naag te bëggu teemu lëndëm loolu ndax bu ñu joowee ba foog ne yegg nañ mu mel ni dañuy delluwaat fu ñu jóge woon man ak àdduna ba jàpp amul naag te bëggu teemu lëndëm loolee danga xool ma ci bët danga wax ma ni yow mi su dee am na la yëg jarul ni ne boo dama xamul woon ni mbëggeel daf ma jiitu si juddu su ma xoolee ginnaaw du ma mën a dellu suñuy rangoon biisi na fer dañuy door a gis naat bi naka lañ fa naanoo te man dama jëggaani ji woon bi dugg ñu fii dama foogoon ni jàmm du fi jeex ayoo dama foogoon ni jàmm moom du fi jeex dama foogoon ni jàmm moom du fi jeex dama foogoon ni jàmm moom du fi jeex dem naa fu ne war na ba daa dellu si waat jaar naa fu ne war réew gisaguma lu ma yem ndax saa yu ma demee bay réer
Africa can do call Jamna Boko Bai Boko Jamukai Boko Royukai Boko Erowai Kula la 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 ma Kula tontonya le ma Bunda boke fulma Fula kiss ale ma Mujamba mani mumayo ya ekran Remember me mulo nyudi olo Siseno man mayo yo man Ben lañu doomu adama doomu reer mane duma la reer waaw seedama yustu sama waay la yàgg nañ seen bu sama waay la wiiri jaari daari amoon naa ni yàgg daanan daje sama liga dede sagaliwul de sama liga dede sagaliwul as yow as moom as yow de as moom sama liga yëgal as Man bo may xool te gisuloo ma nga may xaar te ñëwuma daa mel ni dem naa sori naa xam nga ni naaj bi sutu kër gi waaye kër sori na naaj bi si kii ma la tandoo ndax tande bugul mbur bedd lay dundee ku doo bin rey sa maam lëndëm doo lay miser ma ne bu kii wax ñu leere àll bi yàgg na commandel Buki wax ñu forere àll bi yàgg na commandel tam mu bëgg mbum bedd lay dundee aye ku ndaw bi rey sa maam lëndëm doo lay miserloo bëgg nawal bum la yóbbee ba nga gis ñay bu taxaw soo ko bëggee galgal daanu boo deful nank gaañu bural baa ngi cel na taxaw di xaar lu yëngoo yéen boo leen ko yeewee kenn du fi nelaw waaye ngax dugal kenn du ko yan ba coor lu gilem gu mag bi attan gilem nga ndooge attan ko ooye bërëb bu ko mbaam la attan naa ku ma njaayoo borom xel yi ñooy lee wëtu ku ëpp doole si ñoom mooy daan bëre bu kenn baam la àdduna bëri melokaan moom bëri na melokaan ma ne bu kii wax ñu reere àll bi yaatu na commandel waa commandel Buki wax ñu forere àll bi yaatu na commandel yee commandel Buki bëccëg baka bata buntu lukki batam fukki buki guddi fukki bëccëg baka bata buntu lukki batam fukki buki guddi fukki buki bëccëg baka bata buntu lukki batam fukki buki guddi fukki buki bëccëg baka bata buntu lukki batam bëgguma nga gis lu la yem bëgguma nga gis lu la jaaxal jaral na ma faat bakkan yow nga dund bëgguma la gis nga caalit
xamoon ni benn lañ ndekete Yàlla ñu boole ndekete Yàlla ñu boole fii ci suuf ci asamaan si Yàlla ñu boole ñu doon benn sëy dinaa la xamal bu doon benn façon naaru góor laa ci yow man dinaa la dawal Safara ak Marwa kenn du ma jiitu ci yow dinaa la yëgal ni Yàlla ñu boole bind na ko aras buñ demee ba gis sa tooma daa fekk man ma jiitu la aras man dinaa la xamal bu doon benn façon naaru góor laa ci yow dinaa la dawal Safara ak Marwa kenn du ma jiitu ci yow man dinaa la yëgal ni Yàlla ñu boole bind na ko aras buñ demee ba gis sa tooma daa fekk man ma jiitu la aras asamaan ak suuf yaay suuf yaay asamaan yaay biddew bi leeral man dinaa la xamal ni Yàlla ñu boole bind na ko aras bu nga mee ba gis sa tooma daa fekk man ma jiitu la aras gis la ci lëndëm bi te ne ci leer bàyyi la fa ngay gëlëm mettet bu naree ñëw ngir dal sa kaw ma taxaw teeku ko dinaa la xamal ni Yàlla ñu boole bind na ko aras malaaka ma wuti sax bu la soxla woon dama jël bàyyi la mettet bu naree ñëw ngir dal sa kaw ma taxaw teeku ko yaay booy yaay biddew bi leeral asamaan asamaan ak suuf yaay suuf yaay asamaan yaay biddew bi leeral asamaan ak suuf
su mettee man yow lay gis. Now you know gestu dem bay moromam. You know sa kër la sa keppaar foofu lay des. Duma gis coow di ko weccoog sama mbëggeel. Kaay ñu waxtaane ko sunu waxtaane dinañ jiboo. Kaay ma xamal la ni Yàlla ñu boole bu ñu demee bay jiwaloo. Ndeke mbëggeel mooy leeral yoon wi bu ñu demee ba jiwaloo ñëwal ñu waxtaane ko moo gën wax bu dul jeex. Wax bu dul jeex yow bu dul jeex. Wolof Style. Le style qui parle.